depuis jafe-jafe yi amoon ci Boffa Bayotte zone sud bi muy Ziguinchor ak li ko wër dañ fa tere lépp lu jëm ci wàllum exploitation ressources forestières muy garab yi ñuy dagg ak yeneen yoo xam ni daf ci jëm ba tax nag diwaanu Tambacounda tey ji rawatina zone bu bundu diggante Diankémahan ak li ko wër daanaka ñoo gën a am ay jafe-jafe ndaxte nag waa gendarmerie nationale sax jot nañ fa teg loxo lu ëpp ñetti téeméer ak juróom fukki tronc d'arbre yoo xam ne dañ leen dogate ba noppi. Présentement ñi nga xamante ne jàpp nañ leen enquête bi mi ngi continuer qui est chapeauté par l'adjudant-chef Diallo. Donc, bu ñu clôturer PV bi après ñooñu nga xamante ne jàpp nañ leen dinañ leen jox tribunal bu nga xamante ni loolu mbàllum atte la pour ñu atte leen par rapport ak tronc d'arbre yi ngeen di gis nii yooyu dañ koy jël ñu jox ko l'inspection régionale des eaux et forêts de Tambacounda ak ñaari tronçonneuse ak benn vélo ak benn moto. Inspecteur régional des eaux et forêts muy commandant Mamadou Gueye di rafetlu liggéey bi nga xam ne def nañ ko ba ci jamono ji jafe-jafe yi ñu daan am ci wàllum dogum garab ci Maka Koulibantang ak li ko wër daanaka foofu wàññeeku na. Gendarmerie nationale moo ko def ak eaux et forêts dugg leen rek parce que Maka Koulibantang également defoon nañ ko fa di xeex ak gars yi ba tax ñu jóge fa daw ñëw song si fii mais fii aussi di leen fi bàyyi noonu da lañ fexe comme ni ñu ko defee Maka Koulibantang ñu gën leen définitivement de la région de Tambacounda. teb commandant Mademba Yacine Ndiaye chef d'escadron bu gendarmerie ngir askan wi jàpp ci daanaka nekk na loo xam ni Ibrahima Ba mi wax ci turu comité bi xeex lépp lu jëm ci wàllu daay yi daanaka ñoom ànd nañ ci nee nañu danañu gunge bu baax a baax force de défense et de sécurité yi ci lépp loo xam ne am nañ ko ci xibaar ngir aar lépp lu jëm ci alam bi. lépp nag daal di am ci diggante commune bu Diankémahan bu Komoti bu Bani Israël ak bu Tukufara.